asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xel mu Sell TV ñëwati naa nee naa leen dikkati naa nee naa leen tey man ni ma ñëwee gis ngeen ma fi ma toog nii gars yi laa fekk fii waa école de lutte Dalifort ñoom Kaaw Gourdin ak gaayam yëpp gis ngeen leen ñoo ngi nii gars yaa ngi nii toog tey ji ñëw seesi Kaaw war a waxtaan ak moom nee naa leen Kaaw duñ ko bàyyi dañ koy dóor ba mu dem ci làmb ji tey moom lañ seesi tey ñu war ko bàyyi mu nuyoo ak yéen téléspectateurs yi ndax xam naa ni ma ko nammee yéen tamit noonu ngeen ko nammee Kaaw ñu ngi lay nuyu. maman ñoo ngi lay fay di nuyu waa Xel mu Sell TV di wax onze billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant sunu sëriñ sëñ Abib Si bu ma Abdou Aziz Si Dabaax di sant waa Dalifort bu baax rawatina waa école de lutte Dalifort fi moo fekk ni di nuyu sunu père muy père Tombé Sène ñu ngi koy nuyu bu baax ak ñu ma àndal ñëpp ku ci mel ni Séni Dial Diop Kayre Junior Mbassa ak yeneen gaa yëpp di nuyu tam sunu président muy père Modou Diouf waaw di ko nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam waaw di ko ñaanal jàmm bu baax ak ñu mu àndal ñëpp ku ci mel ni ñoom père Babou xam nga ñoom père Cissé Pa Abdou Faye père Gora waaw du nuyu ñëpp maman du nuyu ñi nga xamante ne tam ñoo nekk ci waa école de lutte Dalifort bi ñoo ngi nuyu ñëpp champion yi fi nekk yëpp ñoo ngi leen di nuyu bisimilah. ñoo ngi leen di fay bu baax Kaaw nag tey nag dañoo ñëw pour seet si la parce que dañoo xoolee ne toogaay bi yàgg na te boobu ba léegi xamuñu lan ngay xaar Kaaw lan ngay xaar da nga ragal wala nu mu demee noonu ñu jàpp la yóbbu wala. waaw maman ñun moom ñoo ngi ci lu ñu war a nekk nii ak comme ci lu ñu fekk nii waaw man dama koy wax souvent dama naan man suñuy entraîné ñun saison la ñuy entraîné duñu entraîné benn combat wala leneen parce que tey jii amaana bu ñu neexoon amuñu combat mënoon nañ nekk ci leneen mais gis na fu ñu fekk nii même matinal tam nii lañ koy jàppee kon tamit loolu sant yàlla la ñàkk am combat bi nag du ci ñun parce que ñun ci lu ñu war a nekk ñoo ngi ci parce que ñu ngi entraîné waaw damay lancer waat appel rek ñi nga xamante ne carrément ñooy promoteurs yi nañ gestu école de lutte Dalifort bu baax parce que tamit xam nga ñun ay xale lañ te ñi nga gis ni sumu ginnaaw ñëpp kenn ku ci nekk xam nga lenn moo nekk ci xolam muy teral waajuram kon tamit te yaakaar naa ndaw bu nekkee ci yoon ngay kilifaam yaakaar naa ni da nga leen war a pousser quoi waaw pousser bi mooy nga tëgg leen parce que loolu dong la ñu mën a am mooy nga tëgguñu promoteur yëpp nag laay lancé défi quoi ñoom ñëpp na ñëw gesu école de lutte Dalifort parce que ku ci mel ni Antou Ndiaye mu ngi fi ku ci mel ni Valdo mu ngi fi Oli Gëns mu ngi fi xam nga Lion Rouge mu ngi fi Ibza mu ngi fi Manata mu ngi fi ak champion ñoom Hôtel Dior xam nga ñoom Ibou gaa yëpp ñoo ngi fi ñoom Baobab xam nga ak gaa yi fi nekkul xam nga champion yi bari nañ fi trop wax dëgg yàlla ñoom nees xam nga gaa yi fi nekk yëpp Zambala mi am combat ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko ndam xam nga ku ci mel ni Ramdan tamit moo ngi waajal combat ñoo ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax di wax waaw na ci waa Dalifort ñëw jàpp parce que ñëpp ay doomu Dalifort lañ na ci ñëw ñëpp ñëw jàpp quoi ku ci mel ni sunu rakk muy Caatu Kayre moom tam dafa am combat ñoo ngi koy ñaanal ndam ak ku ci mel ni SMA yi xam nga ñoom ñëpp ku ci am combat yëpp ñoo ngi leen di ñaanal ñoom yàlla defal leen jàmm may leen ndam mais maman ñun ñoo ngi ci lu ñu war a nekk waaw Kaaw gis naa entraînement bi gis naa jaay doole bi gis naa génnee doole bi ngay génne gis naa ñi nga àndal sa ginnaaw mayoo leen dara ku ñëw rek yaa ngi koy jaay doole yaa ngi koy won boppam yaa ngi koy teg ci séesam lii yëpp nag pour waajal dara pour fan lañ jëm man dama bëgg xam fan lañ jëm. waaw fu ñu jëm moom yaakaar naa ni nekk ci làmb rek parce que ñun moom xam nga affaire bi nekkul man dong. bu ma galgal de bu ma galgal am na foo jëm. non fu ñu jëm moom wax dëgg yàlla dañuy ñaan yàlla sottil rek. léegi ñun ban mbër la ñuy xaar parce que ñun comme dañoo yàqamte dañoo bëgg xam mbër bi ñuy xaar. waaw yàqamte bi yëpp nag du dara wax dëgg yàlla yaakaar naa tepp moom moo gën yu ret quoi na gars yi ñaan rek xam ne carrément yàgg-yàgg incha allah ñun duñu wari ci li ñu fekk nii ci la ñuy dee ñoo am combat dañuy entraîné ñoo am ñàkk am combat dañuy entraîné kon li ci nekk mooy ñu war a jël nañu jël xam nga ñu war a jël nañu jël. man comme ñan dama bëgg a xam comme ñan parce que man moom nag ma naan ñi ngi war a jël ñi ma war a jël nee ma ñii ñoo ma war a jël bu dee ñooñu dañoo ragal ma dem woo leen. xam nga tey jii maman lamb dafa baaxoo leen quoi maanaam mbër boo ci tudd rek day jàpp ne da nga koo jekku te man dama wax naa ko sànq rek nee naa promoteur bu ma mënti boole mbër na mbër bi dem ba pare ba jekku doog a ñëw ci man parce que xam naa ne bu njëkkee ci man du ñu bëre ak man mais na njëkkee ci samay adversaire ñoom bu ñu paree man pare naa. mbaa bu njëkkoon na baax. non maman man Dalifort laa dëkk fii laa juddoo fii laa yaroo. xam naa ne Dalifort nga dëkk mais ñoom bu ñu la jekkoo man na baax. kankurang bi du yëngal de kon. nañ defaru ba baax. waaw dégg naa ni say poulain yi am na ñu nekk sa ginnaaw ñu nga xam ne ni am nañ combat ñoo ngi waaj am na ñu nga xam tamit ñu ngi dox seeni combat loolu noonu kan moo koy dox. waaw ñu ba léegi mooy li ma la wax rek dañuy lancer waat appel rek parce que yaakaar naa ne école de lutte
école la bi nga xamante ne wax dëgg yàlla plus de 50 personnes ñu ngi ci kon ñooñu tey ji leen dong moo leen war muy bëre te dañuy tàllalaat suñuy loxo promoteurs yi fi nekk yëpp ñoo ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp ci jàppale tam ñi nga xamante ne carrément ñoo nekk suma ginnaaw parce que tey ji xale laa mais tey ji boo xoolee ñu ñuy nekk fi yëpp ay jeunes lañ mais tey ji ñoom ñëpp dañoo jël benn kàddu bi ne carrément lu Kaw Gourdin wax rek noonu la te xam nga loolu tamit sas la kon tamit damay lancer waat appel rek ñëpp ñëw jàpp ci ñi ci am combat comme ni ma la ko waxee sànq yàlla defal leen jàmm may leen ndam ñu ci amagul ku ci mel ni ñun ñii nga gis ni ñëpp xaaj bi amuñu combat kon moom waaw dañuy ñaan yàlla may. man équipe bi dañoo ragal wala équipe bi dañ leen di dox ñuy daaw man loolu laa bëgg a xam. non maman fii moom amul ragal parce que yaakaar naa fii gis nañ ñuy toog fii ñëpp a juddandoo ñëpp a yarandoo ñëpp a xamante parce que tey ji lu xew sama kër boo toogee une minute waa sànce yokk ko parce que ñun ñëpp benn lañ kon lu nekk ci nit ke xam nga ko kon waxu ragal moom ñun dëkkuñu ci côté boobu. comme yow ñeme woo ma wax fi nga jëm kon xanaa léegi ñu woo bonne volonté yi ñu ñëw jàpp ci équipe bi comme yow ñeme woo ma wax mbër mi nga soxla. waaw noonu la demee ñu ci war a jàpp dañ ci war a jàpp parce que maman mooy li may wax souvent rek ñu war a jàpp waruñu xaar ñu leen di woo parce que ñun dañoo war a jàpp. mais Sénégal dafa baaxoo woo xam nga man soo ma woowul du ma ñëw. non bien sûr mais mooy li ma wax rek man ci lu ma bokk du ma xaar kenn woo ma ci. parce que Kaaw li ne ci yow newul ci sa morom. xam nga tey ji école de lutte bi mënoon nañ ko def école de lutte Tombé Sène wala école de lutte keneen mais dañ ko def école de lutte Dalifort école de lutte Dalifort nag dafa ëmb li nga xamante ne carrément képp ki nga xamante ne deretu Dalifort mooy dox ci yow. su ma la déggee yow waa Dalifort ñoo war a ñëw jàpp ci. ñoom ñoo war a ñëw jàpp ci parce que écurie bi nekk na écurie bi nga xamante ne tey jii buñ tuddee Dalifort ci beneen kàllaama écurie bi moo tax wala école de lutte bee tax parce que tey jii amaana mënoon nañ ñun ñu fi nekk ñi kenn ku ci ne mënoon nga dem defi leneen mais defuñu ko lenn moo ñu ñor muy yëkkati suñu couleur dëkk te suñu couleur dëkk fii ak ñoo ngi dund ci kàttanu yàlla dañ koy yëkkati te parce que loolu dong moo ñu soxal parce que tey ji ci ginnaaw boo doon tudd Dalifort dañ naan ñi ay bandi lañ mais tey ji am na ñu bëri dañuy fierté pour ñëw dëkk Dalifort loolu lu ko waral parce que ñoo ngi wane li nga xamante ne tey ji keneen ku fi dëkkul sax da koy bëgg a am quoi kon tamit loolu sant yàlla la bu baax a baax mais dañu woowaat ñi nga xamante ne ñoo war a jàpp ñu ñëw ñu jàpp te xam ne dañoo war a jàpp fii seen i doom moo fi ne seen i rakk seen i jarbaat kon waruñu xaar ñu leen di woo nañ ñëw jàpp. parce que sànq président maa ngi waxtaan ak moom mu may wax ci mbooloo maanaam ci rassemblement maanaam écurie yëpp ànd doo nekk benn maanaam tey jii moom mi ngi wax ne su ko neexoon tey jii ñu def 100% Dalifort loolu noo ko gis. waaw loolu dañ ciy rafetlu dañ koy rafetlu bu baax parce que mooy li ma la mama ñun xaajaloo bi am maanaam ñaari écurie yi am Dalifort wallahi azim neexul ci ñun ñu ñëpp parce que ñun ñëpp benn la ñun ñëpp xamante nañ parce que tey jii kenn ku xewle ñëppay dem kon yaakaar naa mënoon na ñàkk mais tamit ñu mën a ànd dong ñooy ànd parce que tey jii ñaari nit ñu mën a dem moo ëpp fukki nit ñoo xamante ne mënuñoo ànd mais amul benn problème buñ ko defoon tey wallahi azim moo ñu gënal ñun ñëpp parce que ñun ñëpp benn lañ te buñ sañoon tey da koy nekk ñi ci war a dox buñ ci doxee ñun wallahi azim pare nañ waaw na ci kilifa yi dox buñ ci doxee ñun pare nañ parce que tey ji maanaam ku may jàppale mënul jàppale keneen parce que man la xam nu may jàppalee mun na ko jàppalee sama waa école de lutte mais mun na ko bañ a jàppalee beneen équipe mais tey ji buñ nekkee benn jàppale bi day gën a yomb parce que tey ji boo xoolee monsieur le maire des fois mun nañ ko mere mais te waruñu ko mere parce que li fi nekk moo bari te ñëpp booloowuñu des fois dañ koy mere mais waruñu ko mere buñ benn côté waruñu ko mere parce que ñu ñëpp ànduñu tey ji bu ñu àndoon surveillance bu muy def benn lay nekk te surveillance bi day ëpp doole bu ñuy jàppale dañu naan tey ji Valdo la ñu war a jàppale bépp nag day nekk ci Valdo ñu yóbbu ko mu tukki mu dem voyage yi dem préparer combat am mais tey ji man bu may pare combat Thiatou Kairé di pare combat Kaw Cissé di pare combat ñu ñëpp mënuñu voyage yi dañu wante dëgg te jàppale bi fii te instant yi nii demeetul noonu bareetul tey ji moom lañ fi am mais dañ koy gën a tàllal loxo mu ñëw jàpp ci bu baax nu mu ciy jàppee nag mooy kenn ku ci ne bu xewlee mu ñëw jàpp ci parce que moom seetaanuñu ko parce que lépp lu mu xewle buñ ko yëgee ñun dañuy ñëw te tamit loolu noonu dañ ko ci lancé waat message bu baax mu ñëw jàppale jeunesse Dalifort rawatina ci sport nañ ñëw jàppale bu baax a baax. waaw Kaaw nag tey boo doon tey jii xool lan moo la gën a neex ci écurie bi lan lay doon. waaw école de lutte bi lu ma ci gën a neex
mooy ni nga ma fekkee nii ak ñoom fekk bi nga ma fekk nii loolu leneen la parce que ñun mooy li ma la ñun famille lañ ñun ñi toog fii ñëpp famille lañ wallahi azim amul xaaj ak seen. tey jii bu doon xool lu la naqaree ci équipe bi ba nga xam ne ni tey jii bu doon lu ñuy seppi sànni lan lay doon. lu ñuy seppi sànni waaw gisaguma ko de gisaguma leen daal moo ma métti ah muy ñàkk jàppale bu ñu am ni loolu moom métti na ma trop wallahi azim parce que ñàkk jàppale moo tax sunu làmb sooxee mais tey ji bu ñu amoon jàppale wallahi lu waa parcelle am parcelle wallahi Dalifort dañ koy. waaw nee na ndax yéen a ngi def ay démarches yoo xam ne ni pour dem seeti autorité yoo nga xam ne ni pour ñu ñëw jàppale maanaam jàppale bi yéen da ngeen yaakaar ne Dalifort kese la war a yem waaye Dalifort nekkul Dalifort kese parce que bonne volonté yi bëri nañ ca dëkk bi maanaam tey ji yow war nga mën a xam kenn nga dem seeti ji ko école Dior war nga mën a xam kenn mu dem seeti ko keneen mun na xam keneen mu dem seeti ko loolu lépp ngeen rassemblé ko ci école de lutte. loolu yëpp nga wax nag loolu moom lu am la mais tamit xam nga nit tey jii balaa ngay jéggaane da ngay waliyaan sa dëkk ba pare quoi yaakaar naa ne bu la sa waa dëkk bu ñu la jàppalewul munoo dem feneen tamit di fa waliyaan yi ñun Dalifort la ñu am maman tey ji ñu fi nekk ñi ku ci neex ku mu neexoon dem beneen ikiri te boo demoon beneen ikiri wallahi da nga fay génni parce que jom bu yàlla def ci ñun la ba pare sunu père def ko ci ñun mais tey ji ñun waruñu wax keneen jàppale ñu ku dul waa Dalifort parce que ñun Dalifort la ñu am fii lañ dëkk te fii ne am na ay bonne volonté ya nga xamante ne wallaahi bu ñu bëggee dara sotti day sotti kon nañ ci ñëw jàpp bu baax. Kaaw tey lay tàggoo. ñoo ñuy laajte Kaaw kañ lay am combat Kankourang bi kañ lay génn Kaaw kañ lay wax yéen a yëngal ci suuf ma yëngal ci kaw nee naa la man dañ maa yónni man sax dañ maa yónni ma ñëw ci yow ñu yónneewaat ma delluwaatal ci Kaaw ne ko Kankourang bi kañ lay génn kañ la ñuy yëngal ci kaw moom mu yëngal ci suuf. waaw loolu yëpp tamit dañ ci santaat yàlla bu baax maman damay ñaan yàlla bàyyi ma ak waa école de Dalifort bi quoi billahi wallahi parce que amour bi am fii nii man xam naa ne mënu ma ko am feneen kon damay ñaan yàlla bàyyi ma ak sumay frère parce que ñii nekkuñu ay maanaam ay collègue de liggéeykaay wala leneen ñii ay frère lañ parce que dañoo dem ba nga xamante ne leneen dafa dox suñu diggante ak ñoom kon tam dañuy ñaan yàlla suturaal ñu gën a rafetal ànd bi di wax tam fan si ñun ñoo ngi ci lu ñu war a nekk comme entraînement yi lépp lu ñu war a nekk ñoo ngi ci mais mbër yi ñu war a jël ñoo tapet xam nga yaa ma gën a xam te nee naa leen moment bii waa ji dooreetul defatul dara daa woo koŋ rek xam nga gars yi dañuy naan nit ki ñuul na mais kukku baa ngi nii léegi xam nga yaa ma gën a xam mais tamit di bëggeewaat gars yëpp waaw di joxaat gars yi kàddu bi xam nga gars yi sànni ci kàddu waaw mooy loolu ñoom Antou Ndiaye gars yi ñu fi xam nga mooy loolu Antou yow ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la wax waaw yow loo xam ci école de lutte Dalifort waaw loo ci xam quoi. ooy waaw gars yi. ndindi gars yi. waaw salaamaaleykum ñu ngi bëggee gars yi ba di bëggee ñu fi nekk ñëpp ku lim da ngay juuma di bëggee Dalifort bi yëpp. waaw ñu ngi bëggee waa commune bi yëpp fu ko dalee cité mairie Darou Salaam jàpp Seras ñëw ba biir Dalifort cité ba fii ñëw gaa yëpp fii yëpp ku lim da ngay juum rek dëkk bi yëpp waaw naan la ñun daal ñu ngi ci li ñu war a nekk chaque jour Kankourang yow moom kenn du la wax sax yow xam nga lépp waaw yow kenn du la xam nga lépp waaw ñu ngi si li ñu war a nekk rek chaque jour toog si kara xam nga di jëm déwén nag incha allah rabi quoi xam na làmb ji moom yombul wax dëgg fa yàlla seulement làmb Dalifort fa métti waaw ñu ngi ñaanal gars yi gën see mën a ñëw jàpp ndax ñun wax dëgg fa yàlla instant nii jàppare la ñuy jooy du fit du bëree du dara ñu jàppare rek la ñuy jooy quoi vraiment ndax ñun xam nga fi lañ jure si dëkk bi fi lañ màggee si dëkk bi xam nga fi lañ amee lépp waaw fii koo fi laal rek ay daanaka am na ay quelques combats yoo xamante ne bu si Amazone tuuti rek day déggur waa kon nag nañ ñu gën a jàppale waat rek xam nga di gën a woo gars yi ñu si war a jàppale waa Dalifort bi fii mooy ASC bu mag bi ASC bu mag bi ne gars yi ñëw teg leen loxo waaw fii mooy Dalifort fii mooy ASC bu mag bi moo nekk nii waaw mooy nañ ñu gën see jàpp xam nañ ñun ay doomu Dalifort lañ bu ñu jàppale dañoo war a jàppale bu ñu jàppale dañoo war a jàppale gars yi nag bu kenn xaar ñu lay woo quoi si bis fii écurie bi waaw noonu la demee nag voilà. Bonu waaw yow
loo xam gaan ci école de lutte. waaw salaamaaleykum maa ngi gërëm gars yi xam nga di nuyu ñëpp waaw gars yi lu mu leen doon wax rek Dalifort moom dañ la jàppale quoi waaw bu dee ndaanaan mu ngi fi sañ-sañ mu ngi fi xam-xam mu ngi fi doole mu ngi fi mais jàppale la ñuy xaar quoi waaw di woo autorité yëpp gars yi ñu jàppaat si xam nga parce que dañ ñu war a jàppale quoi leneen nag gars yi raweewuñu dara jàppale lañ ñu rawee rek te léegi boo xoolee lamb mafia la lamb waneetul ndaanaan mais xam nga la lay wone buzz lay wone léegi ak taxawu ak mbooloo loolu la lamb di wone mais ndaanaan dëgg lamb da leen suul billaay walaay lamb daa suul ay ndaanaan léegi da ngay comédie rek ñu sànni la benn mbër jox la mbër bu ci kaw kon waa Dalifort nañ gën a jàppale champion yi waaw di gërëm ñëpp nag gaan xam nga kooku mooy sunu futur champion waaw kooku mooy Baobab 2 ñu ñëw ci Valdo yow loo xam ci école de lutte Dalifort bi Xel mu Sell TV nu mu ñëwee fii ci école de lutte Dalifort bi. waaw gannaaw bu ñu sant yàlla jël si yoon sant suñu ñaari waajur waaw ñu ngi sant waa site bi Xel mu Sell TV di bëgg waa équipe bi quoi di wax tam comme gars yi ñu ko waxee rek benn wax bi la quoi équipe bi moom ñu ngi si lu ñu war a nekk mbëri ñu ngi si lu ñu war a nekk quoi ñu àndee ni yàlla gën a continuer suñu ànd bi tamit parce que solidarité mu ngi fi quoi bu ñu nee solidarité fii moo tax ñooy solidarité parce que boo gisee mu ngi kaf mu ngi ree ñu ngi soulagé moom dara bu la méttee si àll bi sax boo ñëwee fi day deñ parce que xam nga da nga ñëw gars yi ubbi la seen petit ubbi la seen gémmiñ waxtaan ak yow kaf ree autorité yi moom ku si jàppul léegi su neexee di nga rus ñëw pour jàpp ci parce que tamit bëri ko si mbartal moom puus mu dem fii ñu fi nekk ñëpp am nañ ay capacité yu nekk si ñoom xëy na nag am lu ñuy jote wane am na lu nëbbu nag wante lu nëbbu lépp dina feeñ ñuy ñaan yàlla rek cat bi nekk fii musal ñu si cat musiba ak balaa lu waay soxla rek yàlla na ko yàlla defal si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy sant ñëpp quoi merci waay. saa yow loo xam ci dëkk bi. waaw bisimilah ñu ngi siyaar gaay di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay te xam ne waaw gaay daal ñun ñu ngi fi daal nekk ñu fi pour benn mbër nekk ñu pour ñaari mbër ñu ngi fi pour mbër yëpp aussi di si teg ñu ñaana suñu ñaari mbëri am combat si école bi ku mel ni Zambala ak Ramdan Zambala mu ngi bëri le 10 Ramdan mu ngi bëri le 15 août na gaay yi ñëw jàpp quoi gaay yëpp soxla nañ leen nag quoi xam nga école gaay yi ñëw si caatu Kayre le 17 août lay bëre te ñuy wax tamit promoteur nañu gëstu ñu mel ne ñoom Ba Ndiaye ak ñeneen école bi na fi gaay yi ñëw wax si ñoom ñu bëree ndax mbëri dàqu ñu bëri ëpp ñu leen dara yaa ngi dégg ay ñoom Oli Gëns ñoom Antou Ndiaye ñoom Valdo Kaaw gu ree ay mujj yëpp bu ñu ñëwee bëgg nañ Oli Gëns mu jox combat bu neex la combat dàqu ko na si gaay yi wax lamb la gaay yi bu ñu ñu bàyyi ñeneen di jéem a daw làqu affaire mbëri ñu ngi fi nañ ñëw ñu wal leen suñu bopp ñu génn comme ñoom wasalaam yàlla ci def jàmm. waaw ñoo ngi ñëw ci grand champion bi muy Oli Gëns waaw Oli yow tey waa Xel mu Sell TV ñoo la seet si waaw bëgg xam daal yow nan ngay dundee ci école de lutte bi ak nan ngay waajee sa prochaine saison quoi. waaw di nuyu auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di nuyu waa site bi nga xam ne mooy Xel mu Sell TV di nuyu waa Dalifort bu baax a baax waa Sénégal monde entier waaw di nuyu nii rek la ñu nekkee waaw nous sommes tous en famille comme ni ñu fekkee nii waaw di woowaat tamit waa Dalifort bu baax a baax ci école de lutte bi lii mooy école de lutte Dalifort Foirail fii lañ soqee ko école bi fii lañ ko sosewuñu ko feneen sosewuñu ko Tamba sosewuñu ko Louga sosewuñu ko Matam fii lañ ko sosee ci école primaire Dalifort yaa ngi dégg kon ñu ngi ciy woo bépp commune bi nga xam ne commune bi yëpp ñu ngi leen ciy woo lu ci mel ni Darou Salaam Cité Asianda assurance Marine Belvedere Darou Salaam Touba Seras ba ci Seras bi yëpp ba ci Maris tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax ñu jàpp ci école de Dalifort Foirail parce que ndaw yi fi nekk soxla nañ ko fii ñu ngi fi fekk yëpp amul mbër bu fi feese 120 kilos ay xale fi nekk yaa ngi dégg boo xoolee suñu tëdd fil nga xam ne ay tout tànk lañ kon nag gaa yëpp ñëw ñun ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax appel boobu rek la ñuy lancé parce que déwén incha allah dañu bëgg a jël meilleure école de lutte yaruñu écurie école de lutte Dalifort Foirail la ñu wax ñu ngi ciy woo commune bi di ci jiital suñu monsieur le maire Baye Diop ak suñu ñoom yaay honorable député ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp ab bépp bonne volonté bi nga xam ne yaa ngi Dalifort xaw ma sa tur nga nekk ci nguur geeg nga nekk ci état bi ngay napp jën ak di def loo munti def maa ngi lay woo ci école de lutte bi ñoom Thierno Fall suñuy grand ñoom Ibulaay Faye ak ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo ñu ñëw jàpp si bu baax a baax xeebuñu 100 xeebuñu 200 xeebuñu vélo xeebuñu jakarta xeebuñu sareet na ñëpp ñëw ànd ak ñun di ñu gunge ñuy dem stade di def ndam comme ni ko yeneen ñëpp dëkk yi di defee ñun drapeau Dalifort la ñuy porté te moom la ñuy tiitaroo wasalaam Ali Mbëtt ak Masor ñu ngi leen ciy woo bu baax nañ ñëw jàpp ci affaire yi. ñooñu ñooy stade Dalifort muy Ali Mbëtt ak Masor
ñu ñëw ci hôtel Dior yow gis nañ sa combat bi nga jógee nii da nga koo ñaax mais nan ngay waajee tam sa prochaine saison noo koy waajee. waaw Kaaw ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar bu baax di nuyu suñu doomu mama waaw ñu waa ko Dalifort yëpp di woo autorité yi ñu ñëw jàppale ñu yow suñu lépp nga suñu gara nga to da nga neex a àndal mais nag gars yi nañu ñëw jël Kaaw Gourdin mi na avance bi it ñëw di ci woo Baye Ndiaye Albourakh event bëgg na nag déwén su ma génnee day leer te bëggat moom su may jóg di béré ji benn école de Dalifort benn combat di fi jógee bëgg naa bu ñu àggee déwén su may béré yóbbaale ñaari xele wala ñaari poids lourd ñu mën a am 3 combats maa ngi ciy woo Albourakh event di woo autorité Dalifort yëpp comme ni ko Oli waxee Maris Daaru Salaam ba Yarax ak fépp daal ku ñu mën a jàppale daal nga ñëw jàppale ñu ak waa Jim production encore ñu mel ni Eliman Lam ak Mamour di ko encore ak gars yëpp daal ñu jàppale ci kii waaw combat bi ñu jógee dañ koo ñàkk mais ñu ngi ci préparation yeneen quoi di waajal saison bi yëpp daal incha allahu rabbi waaw di ñaanal gars yi rek tawfiq ak taysiir. waaw di nuyuwaat gars yi bu baax a baax di leen sawdaat bu baax di leen wax ni waaw lii mooy école de lutte Dalifort bi waaw lii mooy école de lutte Dalifort bi. waaw sunu grand Paul tamit ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax waaw moom mu ngi jugee ba Gambie moom leneen ñor ko lu dul école de lutte Dalifort bi école de lutte Dalifort bi donc moo ko ñor jëlal grand Paul jël ko muy no le grand Paul waaw moom borom baax la quoi di la ko waaw maman ñoo ngi lay delluwaat micro bi. waaw mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ni yéen a taamu seen Xel mu Sell TV nee naa leen fii laa ñëwoon école de lutte Dalifort nee naa leen seet si Kaaw Gourdin nag gis ngeen ko wan na leen waa écurie bi gis ngeen xale yi fi nekk gis ngeen ay ndaw ñoo fi nekk maanaam bu ñu la nee Kaaw moo jiitee écurie bi da ngay xam ne ni maanaam ñoom ñëpp ay ndaw lañ parce que Kaaw du mag judduwul barki démb la judd soo ko xoolee tey jii moom ak écurie bi yëpp ñoom ñëpp ay ndaw lañ tey jii ay ndaw lañ ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ni ñoo nekk Dalifort ñu ñëw jàppale leen autorités yi nañu ñëw jàpp ci xale yi jàppale leen ndax combat métti na combat métti na waajtaay métti na nañ leen jàppale bu baax a baax yow mi may seetaan yow mi may déglu topp ma maa ngi demaat ci beneen écrit